qu'on n'est pas là pour faire du copinage nekkuñu fi ndax diw moo ñu neex wala diw neexuñu dañoo bëgg a wax ak sénégalais yi parce que sénégalais yi dañoo bëgg a xam lan moo xewoon fukki at ak ñaar yi nga xamante ni Macky Sall dafa yoroon dëkk bi mu nekk ak ay nit yoo xamante ne dañ ko yoroon ci dëng ak jubbadi. asalaamaaleykum mbooloo mi maa ngi nuyu ñëpp di leen ziar di tàmbalee kàddu yi nag ci jaal communauté internationale bi yëpp ci ñàkk bi ñu ñàkk le pape François mu nekkoon koo xam ne nag il s'est distingué par la défense des causes justes et nobles ñëpp fàttaliku nañu taxawaay bi mu doon am ci question palestinienne mais ñëpp fàttaliku nañu aussi taxawaay bi mu doon am si la crise migratoire à chaque fois mu amoon Europe mu nekk koo xamante ne c'est un vrai humaniste bu loolu weesoo ñi jaal suñu mbokk communauté Layène jaal peuple sénégalais bi mais particulièrement la communauté musulmane ci ñàkk bi ñu ñàkk suñu xalif Serigne Mouhamadou Mokhtar Laye di ñaan yàlla seddal suuf ci kawam yokk ko leer waaye nag ki nga xam ne moo ko wuutu ci communauté Layène bi muy Serigne Mouhamadou Lamine Laye yàlla yombal mission bi mu am pour l'islam waaye yàlla def naal bu mu am pour Sénégal ak pour communauté Layène yàlla yombal lépp yàlla yokk ko yàlla taxawu ko waaye nag yàlla yokk ko kàttan wér-gu-yaram te guddal fanam bu loolu weesoo nag man bi ma déggee Jean Michel dama ne kii moom bu ko taas jàppee moom dootu ko defati di wax ni nag conférence de presse bi solos bi mooy mettre l'accent ci ñaari visage Thierno Alassane Sall bu démb ak Thierno Alassane Sall bu tey parce que Thierno Alassane Sall bu démb ci jëf nañ koy natt Thierno Alassane Sall bu tey ci wax nañ koy tontu te honorable député Guy Marius Sagna dafa am lu muy wax di ko répéter tout le temps mooy jëf mooy nattukaayu dëgg balaa ñuy wax wala balaa ngay wër di wax ne da ngay présenter wu comme le symbole de la probité le symbole de l'intégrité balaa ngay wax ne da ngay incarner les valeurs parce que dans le point de presse on va parler de valeurs li ñu war a xool mooy yow bi ñu la dénkee parce que tu as été aux affaires Jean-Michel l'a dit pendant 5 ans et 5 ans c'est l'équivalent d'un mandat présidentiel ba nga nekkee aux affaires lan nga def il faut que ñu natt ko pour xool ba xam valeurs yi ngay woote tey est-ce que méngoo na mooy le président Ousmane Sonko yàgg a wax le rapport entre le discours et le parcours li ngay wax est-ce que méngoo na ak li ngay jëf c'est extrêmement important kon dinaa ñëw nag ci Thierno Alassane Sall ban rôle la amoon ci pétrole Sénégal bi surtout ci benn transaction bu sulfureuse boo xam ne c'est un véritable scandale scandale yi du benn de moom daal kon bi mu nekkee ministère de l'énergie toje yi amoon na ci sous-secteur de l'électricité mais toje yi amoon na ci sous-secteur des hydrocarbures mooy alal bi ñu yàlla baaxee ci suufu Sénégal ñëpp wékk ci seen yaakaar muy le pétrole et le gaz du Sénégal ci loolu laay wax ni dinaa ñëw ci démb nag
ay fausses nouvelles yoo xam ne daf ko indi maanaam wasaare ay xibaar yu wërul ci ne prix baril pétrole bi wàññeeku na selon moom de 21% ci àdduna bi et que Sénégal pétrole mi ngi fiy ball kon sénégalais yi daal lépp luy produit pétrolier muy gaz bi ñuy utiliser ci kër yi muy gaz butane muy essence muy gasoil muy jet bi avion yi di utiliser muy essence bi bateau yi di utiliser muy courant bi lépp war a wàññeeku dinaa ñëw ci loolu bu loolu weesoo nag ñu dimbali ko tuuti defal ko lu ñuy wax consultance gratuite dañ koy defal personal branding ñu jàngatal ko moom profilu Thierno Alassane Sall mooy kan parce que loolu nit da koy soxla de parfois il faut nga remettre sa bopp en cause on va l'aider dans ce sens. Alors yéen a ngi fàttaliku ne bi fii le président Abdoulaye Wade nekkee ci veillu élection présidentielle 2019 au mois de janvier dañu signé ay contrat ci pétrole du Sénégal jox ko Petro-Tim muy Kayar offshore profond ak Saint-Louis offshore profond waaye ci jamono jooju amul woon lu ñuy wax décret d'approbation mooy décret bi dëggal contrat bi pour ñu mën a tàmbali liggéey bi te loolu bu amul en réalité amuloo dara yàlla def balaa décret bi ñu koy signé président Abdoulaye Wade daanu président Macky Sall falu contrat boobu nag Macky Sall daal di ko jël signé ko nonobstant le fait que saisiroon na IGE avant rapport IGE bi ñëw mu signé ko parce que rakam moo dugg ci pétrole bi Petro-Tim daal di am ñaari bloc Kayar offshore profond ak Saint-Louis offshore profond ça c'est un rappel historique bloc yooyu nag Petro-Tim daal di ko cédé ku ñuy wax Timis Corporation nag Frank Timis moo ko moom te moom Petro-Tim gannaaw loolu nag mu am benn opérateur bu ñuy wax Cosmos nga xam ne junior la pétrole dafa am ay entreprise ndaw am ñu nga xam ne ay junior la am ñu nga xam ne ay major nañ bi Cosmos duggee daal di détenir 60%. Timis Corporation détenir 30%, Petrosen détenir 10% des parts. Retenez bien, 60 pour Cosmos, 30 pour Timis et 10% pour Petrosen, qui représente l'État du Sénégal. Alors, bi ñu avancé en 2016 ginnaaw bi Cosmos découvrir gaz ci sud Mauritanie moo xam ne dina am Sénégal mu ñëw gën a yëngatu Cosmos boobu nag am ku ko jege muy BP daal di nag rapproché wu daal di ne dafa bëgg a dugg ci gazu Sénégal BP nekk entreprise bu ñu xam ci pétrole BP nag war a jënd 60% ci part yi pour nekk l'opérateur BP bëgg a jënd 30% yi dese woon Timis ak 30% yi dese Cosmos am ci 60% yi mu am benn xaaju paaru Cosmos ñi gis ne nag le même ministre de l'énergie buy Thierno Alassane Sall parce que Jean-Michel wax na ko def na 2 ans ci bopp ministère de l'énergie 2 ans li ci xaj bëri na de bi Cosmos bëggee jaay BP Thierno Alassane Sall dafa gaaw daal di ko approuvé waaye bi Timis bëggee jaay BP Thierno Alassane Sall ne dee lu ci am ba loolu bokk na ci motif yi tax mu démissionné au-delà du contrat de Total xañ ma Samba ci même condition yi ne ma Demba warul am dinañ wax lu tax mu xañ ma Samba bëgg a jox ma Demba ci ma Demba laay taxaw xañ boobu mu jox BP wala mu accepté ci condition yoo xam waru ko woon accepté wee noonu moo tax ba mujj gi Timis session daal di jàll te boobu tamit waru woon jàll lan moo xew li xew mooy secteur pétrolier dafa am code bi nga xam ne moo ko régir lu ñuy wax le code pétrolier ci jamono jooju nag c'est le code pétrolier de 1998 qui était en vigueur aujourd'hui c'est le code pétrolier de 2019 qui est en vigueur donte contrat yi ñu signé
sous l'emprise de l'ancien code day continuer di daw ci code boobu noonu en vertu de la stabilisation des clauses mais loolu mën nañ ci bañ a dugg ñu gis ne nag code boobu dafa am lu mu wax dama ko indiwaale parce que man li Jean-Michel wax laa gëm man texte laa gëm man loolu moo ma yàq man texte moo ma yàq man texte laa gëm damay ñëw ci article 56 bu code pétrolier bu 1998 les titres miniers d'hydrocarbures les conventions ou les contrats de service sont cessibles et transmissibles sous réserve de l'autorisation préalable à des personnes disposant de capacités techniques et financières pour mener à bien les opérations pétrolières. mu ne ku ñu jox titre pétrole mën nga ko céder waaye nag ñaari condition la wax ki ngay céder na am capacité technique et financière waaye nag dafa am koo xam ne moom mooy def autorisation préalable mooy le ministre en charge des hydrocarbures ministre bi kan la du ngeen ko dem wëri Thierno Alassane Sall la. alors ñu xool lan la Thierno def ñu gis ni bi gars yi biggee céder dañoo utiliser benn montage bu xaw a complexe mooy une cession indirecte cession indirecte mooy lan au lieu Cosmos jël jaay BP directement Cosmos dafa créer benn entreprise bu ñuy tuddee Normandie Venture entreprise boobu daal di transformé wu nekkaat beneen entreprise tuddee ko Cosmos BP Sénégal Cosmos BP boobu ci Sénégal boobu BP am ci 50% Cosmos am 50% modalité boobu nañu utiliser pour def une cession indirecte ma wax na code bi notamment le code de 2019 te le code de 2018 wax na ko mooy booy céder entreprise boo xamante ne moom mooy céder boppam su ma nee entreprise buy céder boppam mooy entreprise boo xam ne donc ngeen baal ñu pour wax ne booy céder entreprise boo xam ni moom boppam lay céder maanaam moom moo am contrôle entreprise bi muy céder c'est pas subordonné à l'autorisation du ministre da nga koy informer rek waaye nag su fekkee entreprise boobu keneen na ci am contrôle te en l'occurrence BP am na ci contrôle boobu nag dañu jàpp ne yaa ngi jox paari keneen ñu gis ni nag Thierno Alassane Sall daal di ñëw signé donc war nañ ko laaj du tax mu approuvé opération boobu laay opération boobu nag mu approuvé damay wax ni ñëpp xam nañ ne BP am na capacité technique et financière waaye conditions yi ñu ko approuvé mooy wane ne deful woon li premier ministre wax les due diligence mooy saytu est-ce que lii baax na bu ngeen demee ci droit des biens dafa am nit boo amee bien boo munti am muy immeuble un bien immeuble wala muy bien meuble comme oto bi ngay am c'est un meuble corporel wala nga am droit ci benn société c'est un meuble incorporel wala benn titre c'est un meuble incorporel dafa am ñetti actes yooyu def ci bien les actes d'administration les actes conservatoires ak les actes de disposition acte d'administration mooy bien bi yaa ngi koy utiliser par exemple am nga titre minier d'hydrocarbures ngay exploiter sa pétrole ça c'est un acte d'administration am nga sa kër nga utiliser ko pour dëgg ci usus loolu c'est un acte d'administration ñaareelu acte mooy acte conservatoire mooy ngay def dara pour sauvegarder bien bi acte conservatoire nag laay wax ni boo amee titre minier nga def demande de renouvellement c'est un acte conservatoire waaye acte bi ëpp solo te mu gën a grave li ñuy wax gravité mooy lu rëy ci bien mooy les actes de disposition acte de disposition mooy yaa ngi aliéner les droits sur tout ou partie du bien supposons nga jaay kër gi supposons titre minier bi nga bëgg ko jaay loolu moo tax boo demee ci code pétrolier boo demee ci code minier lépp luy titre minier moo xam ci pétrole la moo xam ci gaz la moo xam ci zircon la moo xam ci fer la ku ñu ko munti jox soo ko bëggee aliéner maanaam nga bëgg cee def un acte de disposition maanaam nga bëgg koo jaay nga bëgg a céder titre bi c'est subordonné à l'autorisation préalable du ministre parce que acte bu grave ngay poser si ñun suñu biens yi nga xam ne ñoo ko moom muy suñu ressources naturelles qui appartiennent au peuple kon ministre boobu nga xam ne ci jamono jooju benn nit lay nekk ci bureau di défendre intérêt Sénégal dafa war a tenir compte que acte bi c'est grave kon balaa may def sama lettre d'approbation dama war a xool est-ce que lii baax na pour intérêt Sénégal loolu nañ gis ne nag Thierno Alassane Sall sàmm ko lu tax ma ne sàmm ko mooy Thierno Alassane Sall fexe na ba Sénégal perte ay milliards fi mu toll nii ci pétrole bi
ak ci gaz bi fii ba 2045 waaye fexe na ba ay nit ñeneen am ay 1400 milliards ak ay 6000 milliards ci pétrole du Sénégal et on va le démontrer chiffre à l'appui mooy bi Cosmos di jaay BP parce que bu autorisé woon du jaay du am waaw parce que nag cin bënnul fëqul fan la yax di jaar léegi nag Thierno Alassane Sall bi mu approuvé loolu BP daf ne kon approuvé nga Cosmos daf ne kon approuvé nga BP di ma fay 162 millions de dollars mooy 81 milliards au moins au comptant léegi nga ma koy fay teew mi teew ne leen benn ñaareel bi Cosmos ne BP ci phase exploration bi mooy bu ñuy continuer di gëstu pétrole bi ak ci phase de développement bi da nga may portel samay dépenses à hauteur de 754 millions de dollars muy 377 milliards maanaam li ma waroon dépensé ci toll ci 377 milliards yaa koy dépensé yamuñu foofu Cosmos ne BP bu ñu tàmbalee exploité ba muy jeex fii ba 2045 bii ñu jëm di nga ma fay ay redevance ay royalties yoo xam ne valeur u 2 milliards de dollars la maanaam lu ëpp 1000 milliards loolu bu ngeen ko calculer mi ngi toll ci 1458 milliards yoo xam ne moom la Cosmos gagné ci opération boobu waaw léegi ki moom pétrole bi moom lan la gagné te ki ko doon défendre mooy Thierno Alassane Sall ki moom pétrole bi mooy Sénégal 0 franc amu ko ci opération boobu lu tax amul 0 franc mooy Thierno Alassane Sall boobu moom ak ministre des finances jamono jooju muy Amadou Ba dama ni plus-value de cession bi ñu waroon demande ci transaction boobu ne Sénégal nañ ko fay taxe parce que dañ la jox bien nga jaay ko am ci xaalis doo ñu fay impôt jéemuñu ko recouvrer dañ leen bàyyi ñu dem seen yoon muy benn ñaareel bi Sénégal am na droit de préemption parce que Petrosen am na part ci biir balaa ngay jaay BP bi bokkul ki nekk ci biir bu bëggee jënd moom ngay jaay loolu mooy droit de préemption priorité boobu ñu am su fekkente ne da nga ci renoncer yow état bu la neexee nga laaj ci ay droit bu la neexee nga laaj ci xaalis Thierno Alassane Sall posé wu ci benn acte xam ngeen loolu lu ñu jural Petrosen amul benn portage sur les dépenses futures maanaam moom daal mooy supporter boppam dépense loolu moo tax Petrosen bi ngeen gis ci phase de développement bi am na ay dépenses yoo xam ne dafa jël bor yu dul jeex lu toll ci 1 milliard de dollars 800 millions de dollars loo xam ne ci ay dépenses la ak 200 millions yoo xamante ne ci ay bor la ay intérêt ay commission te Thierno Alassane Sall moo tax yamuñu foofu moom moo tax ba Petrosen fii ba 2045 li muy gagné du ëpp 800 millions de dollars maanaam 400 milliards li mu dépensé déjà ëpp na 650 milliards waaye li muy gagné matul sax 400 milliards ci ñeneen ñi ñu ngi am 1458 milliards Thierno Alassane Sall moo def lii ci pétrole du Sénégal chiffre à l'appui j'ai cité le code et j'ai cité les faits man li may wax rek le textuel et le factuel texte yi faits yi day yombal waxtaan de day yombal waxtaan moo tax du ñëw débat ak booy bi indil texte yeeg faits yi rek du ñëw de du mus a ñëw parce que miinul texte te du foowee fee léegi nag bi loolu amee Franck Timis daal di tëb daal di ne man sama 30% yi maa ngi la ko bëgg a jaay yow BP nga ne ma 88 millions de dollars nga may fay du ma ko def ñu woote seen réunion primature li may wax ni Franck moom Thierno Alassane Sall moo ko bind ci livre am protocole de l'Élysée dem leen ngeen lire ko mu ni Franck Timis ne leen bu ngeen ma nangulul sama session yow Thierno Alassane Sall bu ngeen ma bañalee lii ma bëgg man comme li ngeen ko nangulee Cosmos man dinaa leen jébaane ba pare porter leen plainte ci ni ngeen salfaañee intérêt Sénégal ak ni ngeen def pour xeex bi finalement ñu nangul ko li mu bëgg donte moom jugee na fa moom au comptant mu laal 250 millions de dollars muy 125 milliards gaa yaa ngi laal le Sénégal rek a laalul parce que Thierno Alassane Sall moo ñu war a représenter beneen bi mooy mu négocier royalty ne fii ba contrat bi di jeex dinaa laal lu toll 10 milliards de dollars muy 6 000 milliards baatu 6 000 milliards amul fu seen xel di dem mooy 400 milliards parce que dañu jël 6 000 milliards yi divisé woon ko ci nombre d'habitants yu Sénégal am population bi daal di ne sénégalais bu nekkoon war na am 400 000 moo tax seen 400 000 ñaari Sall leen ngeen ko war a laaj bu leen neexee laaj ko Aliou Sall
ah bu leen neexee ngeen laaj ko Thierno Alassane Sall c'est extrêmement important loolu laa bëggoon wax nag ci session boobu am nga xam ne moo ko def te mu ne fang taxaw nag dugg ci barigo pétrole sol drap bu weex dugg fa def fa 2 ans génn ba léegi dafa weex loolu mën na ne ah gars yi caaxaan baaxul waaye bu loolu weesoo nag ma ñëw ci li mu wax démb ne prix pétrole wàññeeku na de 21% et que Sénégal léegi dafay raffiner pétrole dafay produire pétrole depuis juin et juillet 2024 kon donc sénégalais yi daal affaire dafa war a wàññeeku si ñoom prix produits pétroliers yi damay wax ni loolu mu wax méngoowul ak dëgg Jean-Michel wax na lu am solo ci facteur endogène yi mooy pétrole bi ñun dañ koy jënd au même prix que ñëpp te ñoom ñoo négocier loolu nag waaye man dinaa ñëw sur les facteurs exogènes facteurs exogènes yi mooy laaj leen ko moom Thierno Alassane Sall l'ex-ministre de l'énergie est-ce que bu prix baril pétrole yokkee ci àdduna bi sénégalais yi dañ leen koy répercuter kenn répercuter wu ko sénégalais yi parce que ñaari modèle moo am le modèle libéral moo am Côte d'Ivoire de bu prix baril pétrole yokkee ñëpp yëg ko ci seen poche seen courant yokku seen gaz yokku seen essence yokku am modèle boo xam ne mooy naan non man damay préserver population yi dama leen yërëm man état maa jël sama loos gàll sama loos ne damay subventionner mbir yi subvention bi mooy lan ah dafa am lu ñuy wax la structure des prix mooy mbir mi de bu ñu xoolee dépense yi nga xam ne moom la ñu war a def pour jox le courant pour joxe gaz butane pour joxe essence nangam la war la prix bi war a mun jar régulateur bi muy CRSE daal di ñëw ne ah lii lay jar lii sénégalais yi mënuñ ko fay de ñu ne dañu bëgg mu jar 117 francs le kilowattheure état bi ne maa koy supporter man maay compenser lu ñuy wax le mécanisme de la compensation tarifaire loolu nag mécanisme boobu noonu moo tax ba état du Sénégal année bii ñu nekk li muy génnee at bi weesu li mu génnee supporter ko ci subvention ci énergie ëpp na 750 milliards loolu nag li ñuy permettre mooy bu prix baril bi wàññeekoo non du ñu naan Sénégal dañuy wàññi li ci ëpp mooy dañuy jël bu wàññeekoo xaalis boobu ñi war ko am ñu am ko ci économie dañu koy denc ci benn fonds de précaution bu ko defee bu prix bi yokkee ñu mën faire face au choc mécanisme de régulation boobu la Sénégal am waa jii woote yërmande ak valeur nee na nañu appliquer modèle boo xam ne bis bu ñu ko appliquer bis bu pétrole jugee ci sénégalais yi ngeen jàpp seen bopp kooku amul valeur parce que amul yërmande ci askanam. deuxième mbir mi mooy moom ni muy waxee mooy di Jean-Michel wax da ngay xam ne c'est vraiment de l'inculture et de l'incurie amul xam-xam ancien ministre de l'énergie ngay taxaw ne gouvernement bi moo war a wàññi prix courant moo war a wàññi prix essence non c'est pas le gouvernement il y a un régulateur indépendant qu'on appelle le CRSE la CRSE c'est la commission de régulation du secteur de l'énergie damay wax ne CRSE boobu nag dinaa ñëw ci wax nan lay liggéeyee ma dem xëcc waa texte yi ñëw teg waaye dinaa wax su waree yokk prix wala mu wàññi prix ci lan lay basé wu ak li Thierno Alassane Sall wax ne 21% fan la ko teg ak lu tax courant ak produit yooyu muy wax mënul woon wàññeeku. li ci jiitu mooy CRSE loi bi ko régir mooy la loi numéro 2021-32 du 9 juillet 2021 portant création organisation et fixant les attributions de la CRSE. waaye buy liggéey pour fixer prix yi dafay appliquer benn décret boo xam ne c'est le décret numéro 2014-1562 du 3 décembre 2014 fixant les modalités de détermination des prix des hydrocarbures raffinés décret boobu lay utiliser chaque mois dafay génnee benn décision moom CRSE daal di fixer la structure des prix des produits pétroliers xam nga yan produits lay fixer prix yi dina ko fixer ci pétrole dina ko fixer ci gasoil dina ko fixer ci gasoil bi Senelec di utiliser dina ko fixer ci gaz butane dina ko fixer ci essence ordinaire bi dina ko fixer ci essence bi nga xam ne moom la bateau yi di utiliser dina ko fixer ci super diesel dina ko fixer ci diesel Senelec dina ko fixer ci fuel bi nga xamante ne moom la ñuy utiliser ak yeneen produit ci lépp la koy utiliser Thierno Alassane Sall est très superficiel waaye bu waree fixer prix fan lay basé wu dafay fondé wu ci ñetti mbir Jean-Michel wax na ko sànq c'est important
première mbir bi muy basé wu mooy pétrole ñaata lay jar ci àdduna bi mooy l'évolution du cours international du pétrole et des produits pétroliers muy benn. ñaareel bi mooy mu fixé wu mu daal di basé wu ci li nga xam ne mooy parité dollar ak CFA xam nga lu tax mu ciy basé wu parce que ñun bu ñu koy jënd à l'étranger dollar dañ koy jëndee ba dollar bi jugee suñu dépense day gën a bëri waaye bu dollar bi wàññeekoo day gën a wàññeeku kon donc day basé wu ci dollar bi Thierno Alassane Sall waxul ci dollar bi fan la toll actuellement. ñetteel bi nag mooy dina basé wu ci tarifu fret bi maanaam bu ñuy transporter produit yooyu tarif bi ñaata la jar parce que tarif boobu nekkul ci suñu loxo ci ñetti éléments yii la ñuy wékku daal di prix fixer prix bi ci benn période de référence def lu ñuy wax le pricing. alors Thierno Alassane Sall daf ne prix baril pétrole dafa wàññeeku de 21%. wax leen ko li mu wax mu ngi nekk ci ginnaaw dëgg ma bàyyi leen nag ngeen wax ci li nekk ci ginnaaw dëgg lan lay firi dama leen di jox statistiques yi prix baril pétrole ci période de référence bi ñu fixé dernière structure des prix yi période de référence bi mooy nekk entre le 24 février 2025 ak le 21 mars 2025 prix baril pétrole mu ngi tolloon ci 76,164 dollars wàññeeku ba 72,188 dollars loolu 3,98 dollars moo ci wàññeeku maanaam moins 3%. loo xam ne 3% moo ci wàññeeku nga ne 21% moo ci wàññeeku nga yokk ko multiplier ko par 7 yéen kooku am na valeur nee na de 21% nee leen ko du dëgg c'est de 3%. il faut dire la vérité quand on prétend être celui qui symbolise et qui défend les valeurs de la République. deuxième chose dama koy jox yeneen prix yeneen produits yi pour bu ko defee mu xóotal parce que c'est extrêmement important parce que il est trop superficiel. le supercarburant de 7%, le gasoil de 6%, le jet dafa diminuer de 5% et le gaz butane dafa diminuer de 3,5%. gisoo ci prix boo xam ne li mu wàññeeku ëpp na 7%. kon fan nañuy jaar bay wàññi produits pétroliers yi li wàññeeku dafa néew di waaye waxuma li wàññeeku mais deuxième élément bi ma wax dañuy basé wu mooy dollar bi fu mu toll. ñu gis ne ci même période boobu dollar bi dafa jugee 630 équivalent dollar CFA muy parité bi $1 bi daal di wàcc à 583 yéegaat à 611 waaw dollar bi ngi jug xanaa nag xale yi nekk élémentaire naan tëppa nëmma di 1 bâtonnet 2 bâtonnet di jàng calcul xam nañu ne nag buñ la nee li ngay jëndee 1000 francs léegi jaratul 1000 francs 800 lay jar nga daw di yuuxu ñu ne la ah 1000 francs bii nag boo koy jënd ci beneen xaalis nga koy jënd xaalis boo ko weccee ko 1100 francs lay nekk li ngay génnee est-ce que dafa wàññeeku. donc le montant de la facture énergétique du Sénégal n'a pas diminué fan nañuy jaar ba wàññi produits pétroliers yi. on s'adresse à l'ancien ministre de l'énergie dites-lui de parler en profondeur. leneen li ci tegu nag mooy ma wax ko ne ko situation bii bu amee li Jean-Michel wax mooy dëgg mooy buñ fu nekkee ministre de l'énergie pendant 2 ans posé wul benn acte pour assurer à l'État du Sénégal la souveraineté énergétique parce que bu ñu amoon souveraineté énergétique moom lay kii di wax facteur exogène yi am ñun dañ ciy mën a prémunir loolu le président de la République Bassirou Diomaye Diakhar Faye ak le premier ministre Ousmane Sonko bëggal Sénégal mooy SAR 2.0 bi muy wax à l'horizon 2028 ñu fexe ba 100% des produits pétroliers et yi nga xam ne 3 millions de tonnes la ñu fexe ba Sénégal di ko raffiner boppam actuellement 50% rek la mooy 1,5 million. leneen li ci tegu mooy li des dañ koy importer te li des ñi koy importer SAR 30% rek la ciy importer 20% yi dañu bàyyi yeneen major yu koy def ay ñoom Total ay ñoom Vivo Énergie ak ñeneen ak ñeneen même Petrosen TS da koy def nga gis un ancien ministre de l'énergie tëb rek bàyyi fi lii yëpp xóotalul taxaw di caaxaan naan non 21% ce qui est un mauvais chiffre un faux chiffre non am na rek kon dañu war a wàññi produits pétroliers yi loolu boo koy wax ancien gouvernement yi nga koy def muy jàll mais ñii dañuy sëgg ci dossiers yi ba 4 heures du matin c'est extrêmement important. leneen li ci tegu nag mooy Thierno Alassane Sall posé wul woon kon benn acte pour renforcer la capacité de production de la SAR. Aujourd'hui, même le site qui va abriter le projet SAR 2.0 a été déjà identifié en une seule année. Je félicite le directeur général de la SAR, Habib Diop. Je félicite le ministre de l'énergie, Birame Souleye Diop. loolu mooy liggéey
loo deful ci 2 ans ay nit ñi mën ko réussir ci benn at da ngay nangu ne duñu sam morom loolu mooy dëgg. li ci des nag ma ñëw ci personal branding bi ñu analyser nag profilu TAS man parti bi moom gën a neex ci point de presse bi mooy qui est le profil TAS. Le profil Thierno Alassane Sall mooy quelqu'un qui refuse de débattre sur sa gestion. Jean-Michel moo bandi heure bu Thierno Alassane Sall génnee di wax mu génneel ko gestion am tegal ko ñun foofu lañ bëgg a taxaw foofu dañ teg curseur bi de Thierno Alassane Sall vient débattre sur ta gestion et sur ton bilan qui a été